yëkkati bu loolu ñu yëkkati moom laa suuf bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi lii ak xasiida la goo xam ne ñetti bayit rek la bariwut ci zahir waaye xasiida gu yéeme la goo xam ne dafa fees dell ak tawxiid waaye xasiida la goo xam ne Sëriñ Tuubaa mi ko def da ko tënke kaamilu alxuraan bi xam nga kaamilu alxuraan bi juróom benn fukki isib la ñaar fukk ak ñaar fukk boo ko boolee muy juróom benn fukk ñaar fukk yu njëkk yi mi ngi tàmbalee alif laam miim daalikal kitaab ba yam ci innama sabilu muy ñaar fukk yeneen ñaar fukk yi tàmbalee xisbu innama sabilu yam ca wala tujaadilu yeneen ñaar fukk yi tàmbalee wala tujaadilu ahlal kitaab ba keroog ngay ak suuratu naasi mu jeex Sëriñ Tuubaa ak ñetti yooyu la boole alif laam miim innama sabilu wala tujaadilu booleen boole muy kaamil bi mu daal di jël araf wu ci nekk nag def ci aw bayit muy ñetti bayit kon képp ku ko jàng rek am na nu rafet njort ne dana yor darajay ku jàng kaamil bépp ndax ñetti ñaar fukk yi mu boole mu jël alif gi ci alif laam miim daan ne allahu min kulli karimin akramu man ammahun qaada lahu takarramu mu ne allahu yàlla akramu moo gën a tedd min kulli karimin ci jépp aji tedd mu ne suñ boroom képp kuy yor tedd nga suñ boroom moo la gën a tedd loola waxin la ni suñ boroom moom jéemuta nekk di gën a teddante kenn ndax moom moo bind lépp waaye lépp lu tedd rek ak tedd nga am loolee mi ngi jóge ci tedd ngay sunu boroom subhanahu wa ta'ala man amahoo ku ko jublu moom yàlla in qaada mu daal di wommatu lahoo jëm ca kookee jublu yàlla atakarramu mboolem xeetu tedd nga wala teraanga képp koo xam ne dafa bàyyi mbindee fi dem jublu yàlla la muy sàkku muy xeetu tedd nga ak yu baax yi loola mooy jekki-jekki jugal boppam ñëw ci waa ji xam nga néewul sax suñu borom moo koy wommat dana loola ci boppam mooy jekki-jekki na ñokket ñëw jëm ca kookee jublu yàlla wala suñ borom képp ku ko jublu mboolem loo bëgg danaan ñokket jëm si ci yow moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na ko jaawastu naasa wa ma fi aydi naasi falamma wasultu ila rabbi naasi ataani naasa wa ma fi aydi naasi nee na damaa bàyyi nit ñi ak li nit ñi yor dem dëgmal yàlla moo tax ba ma demee ba àgg ci yàlla yàlla joxaat ma nit ñi jox ma li nit ñi amee kon dafa jublu yàlla mu jël beneen alif gi di innama sabilu daane aslim lahu kullaka an imaani wala zimil lixsaani lirrahmaani mu ne aslim na nga jébbal lahoo ñeel yàlla kullaka sa lépp an imaani ànd ak ngëm wala zim te na nga taqoog al ixsaan tasawuf lirrahmaani jëm ca yàlla nee suñ borom na nga ko jébbal sa lépp fekk nag defar nga sa ngëm ba mu baax suñ borom na nga defar sa ngëm ba am imaan ju wér am tawxid ju baax am aqida bu dëgër xam kan moo yàlla teg ko palaasam boo ko defaree ba mu wér nga ànd ak ay teggin muy tasawuf mooy def te yàlla tax nga jël sa jëmm jépp nag jébbal ko yàlla bu ci desal dara sa lépp jébbal ko yàlla mu jël waaw gi di wala tujaadiloo ji daan ne waajihu bi shukri bila kufraani tukfa xisaabuhu mahan niiraani waajihu na nga ko jëmale bi shukri ci di ko sant ci jëf yu baax yi mu lay defal nga di ko fayee topp ay ndigalam mooy sant bila kufraani ci ludul ak weddi mooy mu defal la ak njëkk nga faye ko def ay bakkaar loolu mooy bakkaar mooy la in shakartum la azidannakum waaye wala in kafartum inna asabi la shadid
bu ngeen ma santee ci jëf ju baax ji ma leen defal ngeen sant ma ci tax ngeen di topp samay ndigal di bàyyi tere yi ma dolli leen ay xéewal ba keroog ngeen fekk si ma yóbbu leen àjjana bu ngeen ma weddee nag te mooy ma leen defal ngeen di lekk sama wërsëg di leen may jàmm loolu lépp ngeen wëlbiku sànni ko ci àll ba di ma fayee ay tooñ nee na kooku bu ngeen ko defee de du ma wax dinaa leen mbugal de waaye dama naan leen sama mbugal de tar na lool suñu borom ku rafet nu muy waxee la parce que fee bi mu ne la in shakartum bu ngeen ma santee rek daal di wax ne la azidannakum mën naa waat na dinaa leen dolli amul werante waaye bi mu ne wala in kafartum bu ngeen ma weddee mooy bañ maa sant waxut dinaa leen mbugal mënoon naa wax la uazibannakum waaye waxut loolu daa wax ne inna asaabi la shadid bàyyi leen xel ne am naa mbugal mu doy waar de alhamdulilah lu ko bëri yërmande la nee na na nga ko jëmale ay sant waaye bu ko weddi mooy weddi njekk loolu boo ko defee tug fa kon def na la fegal xisaabuhu regleem ma moom yàlla maxa niiraan ànd ak sawara kon bu ëllëgee yowmal xiyaam da ngay dem rek ñëw jàll waaw da ngay ñëw rek jàll àjjana tug fa xisaabuhu taxaw ñu lay regle naan yaa amel kii diw yaa saagoon kii nee na déedéet loolu lépp du la ci fekk waaw kon jullit ñi dafa am ñaari xaaj am na koo xam ne danañ ko xisaab waaye xisaab mi day jàppandi day ñëw rek daal di xool ne baax na demal am koo xam ne day ñëw ne wif jàll yàlla nañ suñ borom boole mooy fa sawfa yuxaasabu xisaabay yasira koo xam danañ ko xisaab moo xam ne moom tabarkàlla am ñoo xam ne moom deesu leen xisaab sëñ Tuubaa ci la bokk sëñ Tuubaa mu ne sant naa yàlla sakartuhu ala firaqi al xisaab wa jahlihi kulliyati xayra ixtisaab yàlla nañ ci yàlla boole kon suñ borom dana ko musal ci xisaab ba musal ko ci sawara yal na la yàlla defal dégg ak topp wassalaamu aleykum wa rahmatullah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim